ولا تحصى وصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك محمد وآله وصحبه ومن اقتدى به إلى يوم الدين. أيها المسلمون، يقول ربنا جل جلاله وعز كماله: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال عليه الصلاة والسلام: أكثروا من ذكر هذه اللذات، ومعناه نغصوا بذكره اللذات حتى ينقطع ركونكم إليها فتقبلوا على الله تعالى. أيها المؤمنون، إنه لجدير بمن الموت مسرع والتراب مرجع والدود أنيس ومنكر ونكير جليس والقبر مقر وبطن الأرض مستقر والقيامة موعد والجنة أو النار مورد ألا يكون له فكر إلا في الموت ولا استعداد إلا لأجله، فإن كل ما هو آت قريب. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، فقد قرب لما بعد الموت الرحيل، فما بقي من العمر إلا القليل والخلق عنه غافلون. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وقال عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه لبعض العلماء: عظني، فقال: لست أول خليفة يموت. قال: زدني. قال: ليس من آبائك أحد إلى آدم إلا ذاق الموت وقد جاءت نوبتك. فبكى عمر لذلك. وكان الربيع بن خيثم قد حفر قبرا في داره، فكان ينام فيه كل يوم مرات يستديم بذلك ذكر الموت، وكان يقول: لو فارق ذكر الموت قلبي ساعة واحدة لفسد. وما مثال الشيخ صهيب بن المكي من خادم الرسول رضي الله عنهما عنا ببعيد، إذ كان من عادته زيارة مقابر طوبى ليلا حين ينام الناس ويهدأ الكون، وذلك لأخذ العبرة بهم والاستغفار لهم واتباع سنة سلفه الصالح، فرضي الله عن الجميع. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله الذي هدانا للإسلام، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. أيها الناس، لا يوجد في الدنيا إلا اثنان: ميت يودع ميتا، لا إله إلا الله وحسبنا الله ونعم الوكيل. وقال عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه: ألا ترون أنكم تجهزون كل يوم غاديا أو رائحا إلى الله عز وجل، تدعونه في صدع من الأرض قد توسد التراب وخلف الأحباب وقطع الأسباب. وقال أبو الدرداء: إذا ذكرت الموتى فعد نفسك كأحدهم. وقال عليه السلام لعبد الله بن عمر رضي الله عنهما: إذا أصبحت فلا تحدث نفسك بالمساء، وإذا أمسيت فلا تحدث نفسك بالصباح، وخذ من حياتك لموتك ومن صحتك لسقمك، فإنك يا عبد الله لا تدري ما اسمك غدا.
mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla tabaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunu borom ci alquraanul karim dafay fàttali mbindee fii dee mu ne nit ñaa ngi nii di daw dee te dee daw wut si leen dëgmal leen te dana leen dab du yem ci dab leen waaye dana leen jébbal borom bi nga xamante ni moo xam li feeñ ak li nëbbu te bu boobaa borom bi dana leen wax lañ doon liggéey ci àdduna te moo ko gën a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam ne woon na ngeen di bari lu ngeen di fàttaliku liy màbb bànneex yi mu mel ne dañu ko wax na loola mooy lan mu ne mooy dee ndax mooy tax dootu leen wéeru ci bànneex yi mooy waral tam ngeen jublu yàlla tabaraka wa taala kon nag mbokki julli di koo xamante ni dee moo koy daaneel ëllëg suuf mooy nekk ab lalam sax yaa koy xëccoo Munkar ak Nakiir di toog ak moom bàmmeel di sakwaayam biir suuf di dëkkuwaayam yowmal qiyaam di bandiwoom ñaari kër di ko xaar te xamul bu mu ca jëm muy aljanna ak sawara ku mel ne kooku wërta xalaat ci lu dul dee wërta waajal wërta préparé lu dul loola ndax lépp loo xam ne ni mi ngi ñëw lu jege la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la xamoon ba ne woon ku am xel dëgg-dëgg mooy koy wàcce boppam tey jëf ngir lay defar ginnaaw dee kon nag loo xamante ni ab tukki la te jege na te li des ci dund gi bëriwul te mu mel ne nit ñi yëguñ ko ndax suñu borom bu yàgg la waxoon ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin muridun nee na yowmal qiyaam jege na waaye nit ñi dañoo sàggan dañ koo dumbooyu Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu waxoon na benn ci borom xam-xam yi ne ko teeg maa waar borom xam-xam ba ne ko day ay xalifa la fi jiitu woon nga wuutu leen kon bu la faatu dikkalee doonoo xalifa biy njëkk a faatu ci kaw suuf ndax dangaa am ñoo wuutu mu ne ko dolli ma mu ne ko sa way jur yi la fi jiitu woon la tàmbale woon ci aadama ba yegsi ci way jur bu mujj wi képp ku la fi jiitu woon mos na dee te yaa ciy topp moom Abdul Aziz ba mu déggee loola ay ron xañam rot Rabi am nu Xaysam daf koo bañoon ba nga xamante ni dafa dem ci biir këram mu gas fa ab bàmmeel bët bu set mu tëdd ca biir bàmmeel ay yooni yoon ñu laaj ko lu tax ngay def lii mu ne dama bañ a fàtte dee ndax daana wax ne su fekkonte ni fàttaliku dee teqalikoo naag sama xol benn waxtu rek sama xol yàqu waaye fii ci Sénégal itam bari na mag ñi lu ñu daan fàttaliku dee Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu moom xaadimu rasul misaalam soriwuñ da daa nekk ba xaaju guddi mu dem guy texe ca armeel ya ba lépp dalee mu toog fa di ñaan sunu borom ak di waaru ci ña fa tëdd ak di leen jéglul ak mën a xeñtu itam sunna si nit ñu baax ñu ko fi jiitu woon kon nag mbokk yi ñu xam ne àdduna ñaari nit rek a fi nekk mayyitun yuwaddi'u mayyita ku faatu di tàggu ku faatu wala boog ku faatu ña lay gunge nekk way faatu ndax dañ lay fekk si Omar ibn Abdul Aziz waxoon ne nit ñi jaaxal nañ ma ndax ñoo xamante ni bët bu set ñu xëy wala ñu gont gunge seenam mbokk gas ba mu xóot ñu sot ñu dugal ko fa fop suuf muy njegenaayam mu bàyyi ay soppeem bàyyi ay liggéeyam ba noppi ñu delluwaat mel na mësuñoo def lu mel noonu nee na nit ñi jaaxal nañ Abu Darda waxoon ne soo demee bay fàttaliku way dee ya bay ba nga limaale sa bopp ca ñoom ndax da nga leen di fekki yonente bi alayhi salaatu wasalaam tam waxoon Abdullah ibn Omar ne ko su fekkee yàlla may na la nga xëy ak jàmm ak salaam ci suba bul yaakaar ne ngoon dana la fekk su la yàlla baaxee ba ngoon fekk la fa bul yaakaar ne suba dana la fekk soo nekkee di dund na ngay waajal dee te xam ne day ñëw su la yàlla may ak wér giram def ci lu baax te xam ne ràgg a ngi ñëw ndax Abdallahi xamoo ëllëg lu ñu lay wooyee ndax ci waa àjjana ngay bokk wala doo ca bokk yàlla na yàlla boole ci waa àjjana rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim rabbana tawaffana muslimina wa alhiqna bis-salihin allahumma arham mawtana wasfi mardana wa rudd ghaibana wa ba'da al-mawt la taftinna wa inda as-su'ali thabbitna wa hawwin alayna masa'ib ad-dunya wal akhirah ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا طول لنا عمرا صحح لنا بدنا
وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين